Oustaz Mouhamed heure bii daaw lañ waxtaane woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. heure bii ren fekkewaat nañ ko kon képp ku aimé vidéo bi yaa nga ko fekkee déwén dama bëgg ñu wax ci yonente bi ak xiifam nga. toog ay fan amul lu mu lekk mu ne ñoo képp jóg seeti Aboubacar Saddiq. bi mu eggee lan la wax Aboubacar. mbaa yëg nga ni xiif naa xam naa jomm naa ko wax ñi ci biti waaye Aboubacar xiif naa de xiif naa lool ndeysaan xiif naa daal. lan la ko Aboubacar tontu. ni ko nabi xam naa ne xiif nga lool waaye li la dala ma dal de li olof naan li la wax ma xuri xiif gi ci yow bu bare ngi ci man wallaay dama la ko rusoon a wax. kon daal ñoom ñaar ñëpp xiif te amuñu luñ lekk léegi naka lañ def. ñu ne nañ jóg seeti Omar ibnu Xataab ba xam dara doxul këram. biñ eggee ci Omar lan la leen Omar wax. dañuy dem la ñu dajeek Omar ci yoon bi Omar foo jóg Omar di leen xiif Omar sonal ma leen di seet si. loolu doy na waar di léegi nabi naka la mujjee def. nabi di dox mbeddu Màkka yi ba xelam ni taj ci Abdullah ibnu Rawaha. bi mu eggee foofu lan la ko Abdallah wax. dafa mel ni da ngaa xiif. nabi ni ko wallaay wax nga dëgg damaa xiif ay fan a ngi nii ci tàkkul sama kër. waa naka la Abdallah def kon de jaaxle na. dafa jooy daan ni ko egsi ci biir kër gi jomb naa di wax ak yow nga xiif ma continuer ñuy détail woo soxnaam ni ko lu fi am ci kër gi lu nu mën a dunde jabar ji daw gauche daw droite gisul kër gi dara mu ni ko mbote mu ndaw mais moo fi nekk nijaay ji ni ko lu fi nekk ci luñ ko mën a toggee mu ni ko dara mu génn li ci poosam jox ko ni ko dawal dem marché te bul taxawàllu ndax xiif njool màkk mënu ma ko digérer jàkkaarloo ak moom. léegi naka la nijaay ji def. tëral mbote mi rendi ngir teralee ko yonent bi samp paaka bi ci suuf si dugg ci biir néeg bi di waxtaan ak yonent bi benn doomam bi 12 ans la am ki ci des 6 ans doomam bi am 12 ans gis baayam rendi xar mi moo rakk ji am 6 ans ni ko kaay ma war la ni sama papa def xar mi tëral rakk ji rendi ko. maanaam kër gi yonente bi war a ñëw lekk fa la dëj nar a am kon de narta lekk. nabi xiif sonal na ko ñu ngi koy defaral mu lekk dëj bëgg am ci kër gi muy xarañ. mbaa yaay ji su gisee doom ji faatu du bàyyi togg bi. yaay ji jóge marché dugg ci biir kër gi jàmm sant ak yonente bi ni ko ndax yaa ngi toog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko maa ngi toog ndaw si di dem pour xooli na xam rendi nañ xar mi gis ñu rendi waale caatam. cey loolu su doon jamono ji ba mu yuuxu. bu doon sunu jamono nga dégg jigéen ji yooxu wuy alkuna wuy sama doom dee na. léegi ndaw si naka la mujjee def. mais ndaw si ormal na yonent bi ndax xiifu yonent bi moo ko gënal deewu doomam. ndaw si dugg ci biir néeg bi jàmm santeeg yonent bi xool jëkkëram mu xool ko mu liyaar ko mu génn mu ni ko nijaay sunu caat dee na waaye caat bi dégg li muy métti métti nañ ko nëbb yonent bi ndax xiifu yonent bi moo ma gënal sama deewu doom. léegi ana taaw bi nga xam ne moom moo rendi woon rakk ji. naka te taaw bi mu rendee rakk ji day wut fu mun a bëtu boulangerie naar yi ñuy xam mu desoon xal taaw bi dugg fa rës mënul génn mu lakk fa ba ñor. la ilaha illallah kon kër gi nabi war a ñëw pour lekk ñaari nit dee nañ fa te yëgagu ko léegi nan la borom kër gi def. muy forcé ba génn doom ji di ko xool mu ñor mu jooy ba xol bi sedd yaay ji mu duggaat ci néeg bi xool jëkkër ji liyaar ko wokk ko mu génn moon ko taaw bi ni ko bàyyi sunu caat bii sunu taaw a ko rey waaye xam naa ne lii mu def tiita tax mu dugg fii waaye maa ngi lay ñaan xiifu yonent bi nañu gënal sunu deewu ñaari doom nu nuy def ñu jël ñaari xale yi def ci benn genre saaku nëbb ci ginnaaw buntu kër gi. ndeysaan bëggul yonente bi yëg loolu di bañ a lekk loolu moo tax mu nëbb doom yi. ndaw si ci mbaaxam jàpp togg ba mu ñor cuun yàq dugal ci biir néeg bi tegal yonent bi raxasu ni ko nabi lekkal da ngaa xiif bismillah njol màkk dund na ba dee musta lekk moom kase yonent bi nee na lekk yow kase day indi genre feebar musta lekk wéet maakaana yàqulu xayrul xalqi munfaridan li anna zaak xiimu niksi wal barami innal gada wal achal hëdi ala dafafin ay kasratil aydi lam yusaf mina sa ami musta lekk wéet yonent bi ñu tegal ko lekk bi ci biir néeg bi mu raxasu siggi xool Abdallah ibnu Rawaha ni ko Abdallah demal nga woo sa ñaari doom ndax kilifa gu baax day lekkandoog njabootam waa ji daw génn xool xale yi kii a ngi nàcc kii ñor mu jooy ba xol bi sedd mu fomp kanam gi daw dugg ci biir néeg bi ni ko xale yi de dama leen a wër ci mbedd mi ba sonn waaye nekkuñu fi xam naa dañoo wëri toogaat tuuti yonent bi ni ko Abdallah man de du ma lekk bàyyi sa ay doom kilifa gu baax day lekkandoo ak njabootam demal nga woo sa ay doom Abdallah ibnu Rawaha génnaat xoolaat xale yi jooy defarwaat ba jekk dugg ci néeg bi ni ko seen maam bi jur seen yaay moo dégg ni da nga fee ñëw bi muy jàmma sante yëg ni yaa ngi fi mu ni sangan kenn du ko yàq jël ñaari xale yóbbu këram looloo tax mu ni day rawale xale yi nabi rocc ñaari loxoom ci raxasu mi ni ko bàyyil ma dem seen kër maam jëli ji leen te xale yaa ngi ci buntu kër gi dañoo dee nabi di ñokkat jóg di génn buntu kër gi yàlla yónni jibril ni ko ñaari ñële ak ñoo gore ni doom neexe ñu mën a nëbb seen deewu ñaari doom ngir sagal sama soppe bu xiif bi te xamuñu ne lu ma bind man yàlla yonent bee ci gën xul in kuntum tuhibbuna llaha fattabi'uni sa cofeel ci yàlla pour nga gëm ko faaw nga topp bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te bu yonent bi génn yem ci ñaari xale yi ñu nekk ci dëj dina jomba lekk waaye dañoo daw tëdd ci lal bi jooyandoo rek yàlla yónni jibril ni ko àndal ak malaaka bi yor ruux
ni ko ñaar ñee ni nu ma mën a sagalee ci sama waa ji ak ni mu xiifee dinañ xam ne maa leen dàq sagal téeméeri ñu yoon ni Jibril dawal gaaw fi xel ba sa waa ji balaa muy génn nag ma dellool xale yi seen ñaari róot taas bu mu leen dal bu nu génne nañ yem ci njool màkka nabi na foofu kenn ki téye ci loxo kenn ki dugal leen seen néeg bàyyi waa ji xam moom ndaw si nabi ni leen lu xew ñu ne ko xale yi kii dañ koo rendi woon da wan yonent bi deret ji ni ko xoole kii ci boulangerie bi la bëggoon duggoon nabi ni leen yàlla nee na ku ma sopp ak ku mënti doon maxtulita xubbi fii xalbi ahadin ilaa wa xaramallahu jasaduhu min an naar man yonent bi ku ma bëgg sa yàpp yaram araam na safara